Aziz Dabala man Aziz Dabala maa ngi ko xam ci jamono bi muy nekk cantaakoon di nekk bokk ci kuréelu Cheikh Béthio mu nekkoon ndaw nekkoon xale waaye fulla ak fayda lañ teel a xam ci moom gëm boppam lañ teel a xam ci moom bëgg boppam lañ teel a xam ci moom addunaa ngi nii nag doomu aadama dina nekk ci mbir di ci góorgóorlu doomu aadama dina nekk ci mbir am nu mu ci mel xeeb boppam waaye fekk teg nañ ko bët waaye fekk na ñu ngi xool wala ñu ngi gis ci moom leneen loo xam ne moom gis ko ci boppam àndandoo bi ñuy wax ci dëkk bi naan àndandoo bu bon déedéet nit a bon nit a soxor nit moo soxor am na loo xamante ne war nga ko nit war na ko jomba def waxuma la ak di ko planifier xamuñu nu mu demee xamuñu lu xew li xew ci mbedd mi rek la ñuy dégg waaye loolu ñu def suñu frère boobu Aziz Dabala ñu ngi koy métti lu ñun au plus profond de nous te ci bërëb bi mu amee muy Pikine bu fi loolu xewee war nañ ci mën a wax ndax ñun ci gox bi dañ fi am cër gars yi ñu ngi wax waxu sécurité kenn mënul sécuriser ku nekk ci biir néegam ku nekk ci biir këram kenn mënu ko sécurité nit ñi ñoo bon nit ñi ñoo am yeneen gis-gis ci seen diggante ak doomu aadama yi waaye sant yàlla bu baax a baax nit ku ci nekk da ngay xool nit bu sincère ngay ànd ak moom te nit da ngay ànd ak nit ba mu yàgg nga natt sa nit da ngay natt sa nit bokk na sax ci léeg-léeg nga joteeg moom wala léeg-léeg nga mu am nu mu demee nga xool kooku mooy kan ci yow ñun de yàlla may nañu chance ñuy ànd ak nit yu sincère nit yu ñu bëgg nit yu ñu gëm leen ñu teg ñu place ñu teg leen place loolu la ñuy ñaanal képp kuy doomu aadama waaye Aziz Dabala lii ko dal ak suñu frère boobu tudd Waly metti na te ñi ngi ñaan yàlla suñu borom mu leeral ko ñi nga xamante ne ñi ngi leen ciy tudd ku ci bokk yàlla na ko borom bi leeral ku ci bokkul yàlla nañ la ci setal ci barki Seydina Muhammad dégg nañ ci tur yoo xamante ne biñ ko ci déggee suñu àdduna dafa tukki ndax xalaatuñu woon ci ñooñu yenn jëf yi dégg nañ ci tur yoo xamante ne biñ ko déggee suñu dañoo tiit ndax fooguñu woon ni diggante yu mel noonu yooyu xaj na ci waaye wóoruñu lépp a ngi ci loxoy yoon bu yoon paree bu procureur noppee ndax ñoom tey jébbal nañ leen procureur mardi tey ci mardi bi ñu ngi war a jàkkaarloog procureur bu ñu jàkkaarloog moom ba pare dinañ xam fu wànnen di mujjee ki gëtam waaye ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu indil ñu leeral bu leer ci mbiri Aziz Dabala mbokk yi ñu ànd ak yéen ñu dem xooli Tigo